asalaamaaleykum Amady Diallo Wakam samedi 15 mars 2025 si panel info xibaar numéro 1 numéro 2 numéro 3 kon ñu ñëw ak yéen rek si chronique bi ñu leen di defal bët bu set si waxtu wi di solution ànd ak nguuru Diomaye ak Sonko liggéey Sénégal xam ngeen ne démb demoon nañ assemblée nationale pour li nga xamante ni mooy nit ñëpp nag dañoo foogoon ne rek affaire lal malaanu kirlaay bi moo yóbbu woon député yi assemblée nationale mais am na lu ko gën a importance aussi luñ ci dëxëñ muy ay banques yu bees yoo xamante ni assemblée nationale autorisé na ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye pour que mu am lante ak ñoom ñu koy lebal xaalis ci taux bu ndaw xam nga li ñuy wax bumbul bañee rek làmbaay nangu ndax gars yi xam nga temps yëpp ñuy wax naan waaw Sénégal léegi mënatul am taux buñ koy lebalati ci taux bu mag nañ ko mën a lebale mais am na yeneen banque yu taxaw yu bees yoo xam ne mosuñoo jëflanteeg Sénégal ñu fëgg buntu Sénégal te bala ñoo am lanteeg xam nga Sénégal fokk assemblée nationale daganal ko tey nag bokk na si li assemblée nationale daganal muy ay banque yoo xamante ni yu musuloon a jëflante ak Sénégal waaye ñu ngi commencé jëflante ak Sénégal si nguuru Diomaye ak Sonko bi pour que ñu mën a am taux bu gën a wàcc ñu leen si mën a jox xaalis pour ñu mën a liggéey ensemble parce que ñoom gis nañ ne Diomaye ak Sonko seen njub ak seen dëggu war nañ mën a liggéey ak ñoom si lañ laaj nag assemblée nationale ñu joxe autorisation Bassirou Diomaye Faye en tant que président de la république mu mën a jëflante ak banque yooyu. ñeenti projet de loi yoo xamante ni ay banques yu bees yoo xam ne musu ñoo jëflante ak Sénégal dañoo bëgg a liggéey ak Sénégal ndax dëggu gi nga xamante ni moom la Diomaye ak Sonko wane si bi ñu ñëwee ak léegi si wàllu mbiru leb ak leblante waaw kon bu fekkoon ne ñii convaincre ñooñu est-ce que kenn dina mën a ñëw ne lay dugg pour que di lebal Sénégal si taux bu ndaw taux boo xam ne ñañu daan lebal démb ak bërki démb ñoo ëppale taux fuuf ñii ñeneen ñu bees la waaw kon lii day wane ne bu mbul bañee rek làmbaay nangu te suñu réew di Sénégal ñëpp ko bëgg bailleur de fonds bu nekk ci àdduna bi rek tey ji boo sañoon nga jëflante ak Sénégal ndaxte nag defe naa ne booy jëflante ak nit da ngay jëflante ku am garantie ku am ay njiit yu dëggu te ñëpp wër na leen ne fii ñu toll ni tey ji Sénégal am na ay njiit yu dëggu naam situation bi ñu fekk Sénégal yëpp mais teewul seen dëggu ñu wax ko ñëpp ci àdduna bi ni fii nañ fekk Sénégal te fii ñu ko fekk dañ ko fee bëgg a jëlee yóbbu ko feneen ñi bëgg loolu ñu ngi tàllal loxo Sénégal ak yeneen banque ñu ngi bailleur de fonds yoo xamante ni ñu ngi fëgg buntu Sénégal actuellement waxuma la ñi fi nekkoon de ay FMI ay banque mondiale nga xam ne ñoom ñoo 1960 ba léegi ñoo fi nekk te mosuñoo développé Sénégal kon tey ji bu ñu amee ay yeneeni bailleur yu bees yoo xam ne dañu am doxalin yu bees ñëw fekk fi nguur gu bees gu am ay doxalin yu bees fekk fi ay jeunes yoo xamante ni ñoo jiite réew mi mais dafay méngoo ak ñoom kon ñun lii nañ doon xaar kon nag ragal yëpp yàlla la tey jii réew mi dana tem-temi incha allah li nga xamante ni noon yi bëgg nañ ko bu ñu dal mukk noon yi nag mooy ñenn ñi fi nekkoon ngemb ay journaliste ngemb ay waxkat ngemb ay société civile ñu nekk di wax chaque jour si koom-koomu réew mi waaw léegi kay moom Sénégal kenn wóolootu ko Sénégal léegi lam doon leb bu lebatee léegi lu mat juróomam nañ ko si tegal wala kenn du ko lebal loolu lii weddi na ko ñii tey ñoom ñoo gën a tuuti taux si bi Sénégal amee ba léegi si ñiy lebalaate te ñi toll nañ si ñeenti banque yoo xam ne dañuy ubbeeku si àdduna wërngal këpp nga xamante ni lu ñu soxla war nañ ko mën lebal ci taux bu gën a gàtt
te nañ koy fayee mooy gën a oyof si banque mondiale ak FMI kon lii defe naa ne weddi gis bokk si kon ñi doon wax parce que réew moo xamante ni am na lépp lu mu war a am ressources minières yi ñu am tey jii benn rek bu ko réew amee day développé fa faaw te ñaata nañ ci am nañ ci presque juróom benn ba juróom ñetti ressources yoo xamante ni mu ngi suñu biir suuf waaw gérant bu baax nañ doon xaar amuñu ko woon nag waaye ñu ngi koy door a am muy Diomaye ak Sonko kon ñii ci dëggu nañuy gérer réew bi et bailleur de fonds yi nga xam ne gis nañ xam nañ dëggu xam nañ nguur gu dëggu ñoom ñëpp dañuy daw si ak vitesse pour ñëw jëflante ak ñoom si wàllu lëkkaloo ak alal moo tax may leen nañ xaar fii ba 2027 nga xool développement total ngay gis fii parce que lii yëpp dañuy door a commencé waxoon naa leen mois de mars dana am buntu yu bari yu ubbeeku parce que mois de mars nañu commencé fonctionner li nga xam ne mooy budget bu 2025 bi te gis ngeen buntu yi ubbeeku banque yi nga xam ne taxaw nañ lépp loo xam ne soxla nañ ko si alal ñu labal ñu ko sa na mu gën a oyofee may ñu délai sa na mu gën a yaatoo pour ñu mën koo fay te duñ ñu si ërtal comme ni nga xam ne banque mondiale ak FMI noonu la daan ërtale lebal la ba pare naan la bul wàññi courant bul wàññi ndox bul defal sa askan dara bul wàññi ay employé pour nga mën ñoo fay loolu yëpp ñooñu amuñ duñ ko def kon beneen moddu leble moom nañuy dugg waaye nekkatul moddu leble bi nga xamante ni moo fi amoon 1960 ba léegi waaw 1960 ba léegi suñu nguur yi fi nekk yëpp ñan lañ doon liggéeyal banque mondiale FMI waaw ban avancement la ñu amal nguur gu ñëw buy dem da nga koy yàkkamti ba ay mars ay yu kenn xamul ñoo leen fiy jëlee bu fekkoon ne FMI ak banque mondiale dafa mën a développer réew nu konoon suñu réew développé na bu yàgg ndax ba ñu jëlee indépendance ba léegi 1960 ba léegi et FMI ak banque mondiale moom nañuy liggéeyal mais dañuy gën di dellu ginnaaw dañuy gën di reculer dañuy gën di manquer li nga xamante ni mooy satisfaction si askan wi parce que ñoom li ñu lay njëkk a xoj mooy que dañ lay njëkk a xoj na la boo ñu amee lay xaalis kat duñ la may ngay defal sa askan da ngay takk sa biiru askan pour nga mun ñu fay loolu lañ lay njëkk a wax waaw léegi xoolal nag léegi nga ne nit ki yow takkal sa biiru askan doo leen defal dara pour fay la yow léegi da ngay dem ba bor bi rek moo lay jiital comme ni ñu Macky Sall def ni bi muy dem fi mu nekk nii mën naa ne suñu alal li ñuy am si bénéfice lépp ci ay bor la mën nañ ko fay bor te du jeex te loolu moom la FMI di def réew yi nga xam ne dafa lëkkaloo ñoom surtout nag mu taseeg président bu mel ni Macky Sall nga xamante ni moom dafa toogaayu gouverneur u France fii si Sénégal bu boobaa ñoom dañ lay gën a rey gën laa làmmali xam nga dem ba lebal la leb boo xamante ni dañ lay ngalaab si gémmiñ téye birgon bi fu leen neex ñu jaarale fa doo yokk essence doo yokk doo wàññi courant doo wàññi kii lépp da nga koy yokk waaw parce que da nga leen di fay seen xaalis kon loolu nañu bëgg parce que loolu pour ñu am ko dañ lay nax ba lebal la ba wër la bor yu wër la ndomb ñu xamal na lii kat saa yu mënatoo yëngatu fi ñu toll nii nag ñoom ñoo lay conditionné si yooyu situation yooyu si la Diomaye ak Sonko fekk réew mi si Macky Sall ñu waroon ko doon continuer ni Macky Sall doon def ñu bañ ne dañuy wax dëgg sénégalais yi wax dëgg bailleur de fonds yi képp koo xamante ni mën nga ñu jox si dëgg nga ñëw jox ñu si dëgg ku ko mënul nga téye sa alal parce que bu ñu organiser woo li ñuy am si suñ biir réew sa mën nañ ko dundee xam nga ragal yàpp yàlla bi ñu xamee loolu bailleur de fonds yi xam ne ñi kat caaxaan te buñ leen bàyyee danañ demal seen bopp kenn ku si nekk commencé fëgg bunt woy am nañ taux bu gën a oyof woy am nañ nangam gis nañ ne yéen dëggu ngeen parce que bu ñu osé wuloon wane seen dangar nii nu ko noonu itam réew mi dafay
pëccaxoo ñu jàppee ko comme Macky Sall ni ñu ko jàppee woon wante ñii ñu am fula lañ ak fayda moo tax bu ma déggee nit ñi di wax naan waaw réew mi doxul ñii mënuñ xamuñu fu ñuy wutee xaalis ñii nangam wut xaalis moo leen të ni mais bu fekkoon réew mi dox na est-ce que ñii danañ si jot bu réew mi doxal kay nañ wax ne rek réew 1960 ba léegi doxul parce que c'est le même système nañ ko doon gérer FMI Banque mondiale ñii ñoo bëgg a ñëw oser dindi FMI ak Banque mondiale indi lu bees loolu mooy doxal réew mi après te ñu ngi si réformer alal fu ñu ko doon jëlee dootuñ ko fa jëlee ko feneen foo xam ne dafay nekk 50-50 waaw dafay nekk 50-50 waaw au lieu que mu nekk 90 ñun 10% waaye day nekk 50-50 ñoom si loolu nañ nekk te loolu ñu ngi koy bëgg a réussir nañ ko ba pare kon nag loolu képp ku ànd ak ñoom tey jii da nga xamante ni réew mi si kanam dana tem-temi incha allah kon démb nañ xam ne dawuloon dindi l'immunité parlementaire wu moo leen fa yóbbu woon rek mais dafa amoon leneen lu leen gënoon yóbbu urgent